salaamaaleykum dalee nag jàmm ci 221 Dakar ginnaaw liggéey bu métti wàcce nga gaare sa moto sa buntu kër xool nga bu baax gis nga ne lépp normal na ba dugg dem tëddi waaye ëllëg suba teel ubbi nga buntu bi gisatoo sa moto amul kenn ku la mën a seddal que ne gis na ñuy jël moto bi at yii nii sàccum moto dafa yokku bu baax ci biir Dakar ak banlieue bi yu ci bari nag seen moto yi suñ koy jël dañ koy jël à toute discrétion maanaam dañuy ñëw gaare ko dem ñëwaat juloo duñ ko fekk li jël nañ ko te Sénégalais yu bari ci moto yi li ñuy suturloo doon na nag benn jumtukaay liggéey bu am solo ngay livreur commerçant nga ouvrier nga wala nit koo doon ñàkk sa moto dafa doon torof bu rëy loolu tax ñuy laaj naka la sàcc yi di def ba yóbbu seen moto yi lu tax moto yi gën a neex a sàcc jamono ji ak question bu gën a am solo na ngeen di def ba sécuriser seen moto am na benn vidéo bu ñu yor nag vidéo yi dañ ciy gis ñaari waay yoo xamante ne dañuy sàcc benn moto anam bi ñu procédé yëpp caméra de surveillance yi filmé nañ ko nañu dem seetaani vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan dem abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu daf ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. gis ngeen fii ba léegi ñu ngi si vidéo bi deuxième vidéo baa nekk ni gis ngeen ko gis ngeen léegi ñu ngi dem toog mu ngi dem toog ci moto bi gis ngeen léegi te mu dem toog ci moto ba gis ngeen toog na ci léegi te mu dajji kii ba muy xool ni mu koy dajjee gis ngeen am na ku leen romb sax ngir yàlla ñii ku leen xàmmee gis ngeen ñu ngi tijji kii ba dañoo sàcc moto bi dañ ko sàcc moomuñu ko dañ ko sàcc jàppale leen ñu rek lii dafa métti ngir billaahi imaginel yow ngay liggéey di daan sa doole di daw di daje ay accident di léegi-léegi nga daanu léegi-léegi sax non billaahi lii dafa daw yaram dafa te moto bu bees tàkk la gis ngeen ko nii mbuus yi sa deñegu ci gis ngeen tijji na kii ba gis nga tijji na ko xaw ma lan la def ci biir tëjaat na ko xool mu ngi damm kii bi ñii de yenn na leen seen àq daal yéen yenn na leen suñu àq daal xool leen ñoo ngi taxaw comme si dara kii dugg lu na ci biir xoolal li yàqal jàmbur ni mu doon liggéey di ci suturlu di amal boppam ñu dem yàqal ko nii xoolal li yéeg na ci muy fexe nu mu koy kiiyee mu ngi damm kii bi ci yàlla suñu borom ay waa ragal leen yàlla te nga xam ne gis ngeen damm na ko ragal leen yàlla te ngeen xam ne yàlla am na gis nga suma deuxième livreur ba ñëw na moom tamit moom xamutoon ne sax moto kii bi lañ nekk di yàq nii moom lañ nekk bugg a yóbbu nii moom xamu ci woon dara moom ñëw na gaare rek dugg fii la may woowee nag di ma laaj ndakkee dem na parce que dafa mel ni ku ñaaw njortu ci ñoom ma ne ko waaw dem na xool ko fii mu ngi dem wuti lu weccet fii livreur bii nii ki gaare moto bii daf may woo di ma laaj ndax kee dem na ma ne ko waa dem na ndekete dafa ñaaw njort ci ñoom te fekk na kooku quitté na kooku génn na kii bi ba pare place ba pare
ngir yàlla ñii ku leen xàmmee wala ku leen xam nañu def signe. xoola dugg lu na ci biir mel na li koy dugg ci biir. xoola taal na ko ñoo ngi nii di dem taal na ko sàcc moto jaambur bi ni yóbbu ko gàddu ngeen àqu nit ñi de dem nañ léegi nag kii livreur bi deuxième livreur bi day génne xool ko génn na moom xamul woon ne sa moto kee bi lañ yóbbu. comme niñ ko gisandoowee mbir mi doy na waar trop jamono ji nii ñaan ñi ni ñoo ngi leen di wóor pour jàpp leen mais nañ delluwaat tuuti ci at yi weesu moto yi dañoo yokk bu baax si biir Dakar ndax embouteillage ak jafe-jafe transport sénégalais yu bëri taamu nañ di jël moto parce que noo gën a yomb te moo gën a gaar loolu moo waral sàcc yi teg si seen bët contrairement ak oto moto dafa yombu yëngal yombu nëbbu taxi dafa neex a jaay yenn pièces détachées yi ci marché yi ils sont très demandés moo waral gars yi di ko priser mais naka la ñuy def ba sàcc seen moto pexe yi ñu jëfandikoo nag bëri na am na yu yéeme trop waaye am na yoo xamante ni ils sont très faciles sàcc yi dañuy bàyyi xel mooy seen environnement dañuy cibler benn moto gis ne moto bi amoon koo xamante ne mu ngi koy surveiller loolu dafay doon une cible facile pour eux te it dañuy vérifier ndax moto bi am na antivol ndax aussi am na benn système d'ancrage au sol am déet ñoom il suffit que ñu am occasion bi rek dañuy dem surtout la nuit léeg-léeg suñu passé à l'acte bu des sax 2 minutes te dans la plupart des cas suñuy def seeni acte dañuy doon 2 voire même 3 loolu nag day tax ñoom ñu gën a efficace si lu ñu bëgg a def waaye loolu si weesoo nan ngeen mën a def ba mucc si lu mel nii question bi souvent ñi dañ koy posé wu mais solution yi bëri na bi si njëkk mooy saay soo leen gaaree seen woto fexe leen ko gaare foo xamante ne nit dina ko teg bët te en plus di ngeen am koo leen ko dénk moom mu leen ko bàyyi xel beneen bi si topp mooy bu leen di taayal saay soo leen bàyyee moto bi fenn ngeen sécuriser ko ab blocage disque ou bien ak des chaînes parce que gars yi il suffit de moins de 2 minutes di jël seen moto daal di dem vidéo bi nag il arrive à son terme j'espère que apprécier ngeen ko bu baax a baax yi nag follement wu beesa ñu ngi leen ñaan na ngeen abonné ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko si soo ñuy wante ba beneen suñu beneen jàngat sur 221 Dakar